mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu rawatina nag yéen ñi nga xam ne xam ngeen Mbaye Diar Madiar bu baax ci faj bi nga xam ne mu ngi koy fajub aada ak cosaan waaye it xam ngeen koy ci wàllu ñaan yi nga xam ne daf koy faral di ci dimbali doomu aadama yi moom Mbaye Diar Madiar nag mooy yëgle ni que képp koo xam ne amee nga jafe-jafe lu jëm ci wàllum ndoxum siti ku rëbët jàngoroy kajoor moom Mbaye Diar Madiar nag mu ngi leen di yëgal ni ku ci amee yooyu yëpp nag bul jaaxle ñëwal yàlla may na ko ci bu baax a baax moom nag xam ngeen ni ku ko soxla da nga koy fekk foofee ca Madiar wala nga woo ko 77 654 53 72 77 654 53 72 ñi nga xam ne aussi dañoo amee far wala jëkkër rob ak ñi nga xam ne aussi bëgg nañu xam seen avenir ëllëg ñoom ñëpp nag nañu dem seeti ki nga xam ne moom mooy Mbaye Diar Madiar ñu ràññee ko lool nag ci taxawaayam ak pas-pasam ngir jàppale doomu aadama yi Mbaye Diar Madiar mooma nag moo leen di yëgal ni ku ko ci soxla ku ne rek mën nga ko woo ci numéro yi wala nga fekk ko foofee ca Madiar wala bu ngeen nekkee ci diiwaanu Géewul ak li ko wër mën ngeen ko faa xaar altine bu jot mu ngi foofu moom Mbaye Diar Madiar